suñu taaliq suñu tanbih bu tey nag dañ koy sof ci bi ñu doon def suñu tanbih bu tey bii dañ koy sos ci bi ñu doon def ci waxtaanu suñu mbokk suñu sëriñ daa yi boroom xam-xam tabib xaafiq wa mair Cheikh Omar Sall. Cheikh Omar dafa defoon benn conférence ci Gambie am ay wax yoo xam ne wax na ko ca xëy na docteur Modou Kama mi ngi koy tontu ci benn boor bi man nag duma koo xam ne sax boroom xam-xam buy def daawa ci yoonu lislaam bokkuma ci ñi koy gotti ndax dama koy xoole dàllu yonent bi mu sol loolu moo tax mënuma koo gotti waaye nag mën naa koo wax li am mu settantal ko. Oustaz Omar Sall dafa def conférence ci Gambie wax ci ñaari baat yeneen yoo xam ne dina aajowoo ñu leeral ko ko. benn bi mooy baat bi mu wax ne ana madinatul ilm bal aliyun baabuha wax jooju nga xam ne taxawul tegewul fenn. xam nga Oustaz Sall boo gisee nit ñi di la wax ne da ngay weddi mag ñi maanaam ni ñu maîtriser téere mag ñi xëy na yow maîtriser woo ko noonu waaye su fekkoonte ni da ngaa maîtriser téere mag ñi Sidi Aji Malik Ibn Ousmane yi Cheikh Ahmad Bamba Khadimu Rasul yu maam Khalifa Niass yi mag ñi fi bind bàyyi fi su fekkoonte ni maîtriser nga li ëpp ci li ñu bind kon buñ la ne da ngaa weddi mag sàngam rek da ngay xam ne weddi nga mag moomu. xam nga ana madinatul ilmi waliyun baabu a nga ne wax jooju wax ju tegewul fenn comme ni nga ko waxee ci sa biir waxtaan wi ci Gàmbi. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne wa fiihimu jaalil wasan wa fiihimu jaalil wasan abul xuseyni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu shirafil anjumi. sayyidinal mukarramu aliyul muassamu murdil idal asamsamu maa il asa wal wajami. xam nga lu si tuwaa ma ko wax ci Jazbul Xuluub wa fiihimu jaalil wasan abul xuseyni wal xasan baabul ulumi wal xatan abu shirafil anjumi. mu saxal ko sukkandikoo ko ci hadis bi nga wax ne ana madinatul ilmi aliyun baabu a loolu teguwul fenn. maanaam garab moom soo bu déeree ne kay xob ya du fa des maanaam ku weddi hadis buñ ne yeneen tibee ko wax da ngay weddi waale képp koo xam ne laye na hadis boobu. hadis nag moom li tax daanaka mu jafeetee lijjanti ku nekk da ngaa am sa alimul jar'i wa taadil boo xam ne moo lay defal jarxu moo lay defal taadil moo lay wéralal moo lay ñàkk wéralal nga xam ne bu kooka ne hadis ba wérul rek nga ne wérul. te li ëpp ci yéen du ngeen dellu ca téere yu mag ya comme ay tahsibul kamal comme tahsibul tahdib comme yeneen téere yu mag yaa magama xëy na am na ci ñoo xam ne dañuy sukkandikoo rek ci waxi ay boroomi xam-xam yu nekk bitim réew wala yu nekk ci réew mi. waaye oustaz hadis boobu ngay gis si Ali ibn Abi Talib dafa wax ne
allamani rasulullahi alfa baabin min al-ilmi wa tashaaba lii min kulli baabin alfa baabin. Sidna Ali ibn Abi Talib dafa wax ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa maa jàngal fukki bunt ci maanaam junniy bunt ci xeeti xam-xam, junniy bunt ci xeeti xam-xam. waaye junniy bunt yooyu mu ma jàngal ci xeeti xam-xam bunt bu ci nekk jur na junniy bunt, maanaam am na lawtan, ay lawtan ba mu nekk junniy lawtan muy junniy bunt. loolu nag 1 million la ci ay xeeti xam-xam. masalan ilmu tawhid ab xam-xam la ak li muy yaatu lépp, ilmul fiqi ab xam-xam la ak li muy yaatu lépp, ilmu tafsir ab xam-xam la ak li muy yaatu lépp. xeeti xam-xam yooyu yonent bi jàngal na ci Sidna Ali. loolu du addi si yonent bi de, loolu waxu Sidna Ali ci boppam moom moo ko wax ne yonent bi jàngal na ma junniy bunt ci xeeti xam-xam, te junniy bunt yooyu mu ma jàngal bunt bu ci nekk jural na ko ba mel junniy bunt. kon 1 million de baab ci abwaabul ilmi Sidna Ali jàng na ko. te yaakaar naa ne matière yi ñuy jàngale ku ci jàngale 1 million, ku ci jàng 1 million di matière ci xeeti xam-xam amul. boo demee ci tafsir imam Tabari yi wala nga dem ci tabaqaatu ibnu Saadin wala nga dem ci tahzibu tahzib wala nga dem ci kansul ummal wala nga dem ci fathul baari bi nga xam bu Buxaari yi biñ sarul Buxaari yi da nga fa gis nettali boobu mu jaar sax ci ñeneen. ku ñuy wax Abi Tufayl nee na shahidtu aliyan wa yaxtubu wa yaqulu saluni fa wallahi la tasaluni an shay'in yakunu ila yawmi alqiyamati illa haddathtukum bihi wa saluni an kitabillah fa wallahi ma min ayatin illa wa ana a'lamu abi laylin nazalat am bi naharin am fi sahlin am fi jabalin. loolu tabaqaat ibnu Saadin ma nga fa, tafsir Tabari ma nga fa, tahsibu taasib ma nga fa, kansul ummal ma nga fa, te itam fathul baari li ma lay wax ustaas ma nga fa. Sidna Ali ibn Abi Talib dafa wax ne laaj leen ma, giñ naa ci sama borom yàlla ne du ngeen ma laaj lenn loo xam ne dina xew ci fii ma taxaw ba yawmal xiyaam lu dul dinaa leen ko wax. laaj leen ma téere bi yàlla bi, giñ naa ci sama borom ne amul benn laaya bu dul li ci biir téere alxuraan bi man xam naa ndax guddi la wàcc wala ndax bëccëg la wàcc, ndax ci ak joor ak i montagne la wàcc wala ci ay tund ak i doj la wàcc. dikka guma ci madinatul ilmi ak baabu haade. léegi nag ma ñëw ci Jaabir ibnu Abdillah moo njëkk a nettali ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de wax na ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha faman arada al madinata falyati al baaba. Hakim nag wax na ne hada hadithun sahihul isnad, hadis bi sanad bu wér la. loolu boo demee ci mustadraku sahihayni da nga ko fa fekk xaajub ñetteel xëtam téeméer ak ñaar fukk ak ñeent.
boo demee itam ci même xaaj bi ci xëtum téeméer ak ñaar fukk ak juróom-ñaar di nga ko fa fekk ñu àttee ko fa neneen ñu nettalee ko fa neneen soo demee ci taarixul Bagdaadi xaajum ñeenteel ba ca xëtam ñetti téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett da nga ko fa fekk nga dem ci xaajub juróom-ñaareel ba xëtam téeméer ak juróom-ñaar fukk ak ñaar di nga ko fa fekk nga dem ca xaajab fukkeel ba ak benn xëtam ñeent fukk ak juróom-ñett da nga ko fa fekk soo demee itam ci même xaaj boobu di fukkeel ak benn ci xëtam ñeent fukk ak juróom-ñeent da nga ko fay fekk te hadiis boobu Yahya ibnu Ma'in wax na ne annahu sahihun Yahya ibnu Ma'in nee na hadiis boobu di ana madinatul ilmi aliyin baabuha wa man arada al ilma falyatil baaba Yahya ibnu Ma'in nee na hadiis boobu lu wér la boo demee ci matnu faydul qadir yi tamit xaajub ñetteel xëtam ñeent fukk ak ñeent da nga ko fay fekk soo demee ci kansul ummaal itam ca muulab ñaareel ba ci xaajub fukk ak ñaar ci xëtam ñaari téeméer ak benn da nga ko fay fekk boo demee ci sawaa'ixul muhriqa itam ci xëtam juróom-ñaar fukk ak ñett da nga ko fay fekk loolu dikk na ci mustadraku sahihayni ak ci yeneeni téere waaye ñëw na ba ci fathul baari boobu nga xam ne mooy téere bi gën a wér ci téere yi ci ni ñu ko waxee ci suñu côté ñun ahlu sunna wal jamaa emul foofu dong dafa am yeneeni hadis yu ñëw yoo xam ne mook hadis boobu dafa mel ka ni ñoo dëppoo ci ay wax nga xam ne hadis bi dafa wax ne bisub Udaybiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa taxaw di wax jàpp ci loxol Sidina Ali ekkati ko ni ca kaw man duma chia mais damay wax li am wax dëgg du wàññi wërsëg Sidina Ali la téye ci loxoom yëkkati ko nii ba ca kaw mu ne ko hada amirul barara wa qatilul fajara mansurul man nasara maxzulun man xasala yamud bi a sawta ana madinatul ilm wa aliyun baabuha faman arada al bayta falyati al baaba yawmal Hudaybiya Yonent bi wax na loolu wax na ne jàppale ci loxol Sidna Ali yëkkati ko ba ca kaw ñépp di ko séen mu ne leen kii mooy njiital gaa yu baax yi kii mooy rayaa ko nag ñu bon ñi kii de képp ku ko dimbal yàlla dana la dimbal waaye képp ku ko geccil yàlla dana la gecciloo daal di yëkkati baat bi nag ca kaw ne man mi may dëkkab xam-xam ali yooyu buntu ba waaye ku bëgg a dugg ca biir këru xam-xam na nga ko jaare ci ca buntu ba hadis boobu boo demee ci taarix Baghdad lil Xatib da nga ko fay fekk nga dem ci beneen riwaaya boo xam ne Abdullah ibnu Abbas moo ko nettali wax ne Yonent bi de mas naa wax ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha fa man arada al madinata falyatiha min baabiha Ibnu Abbas nee na Yonent bi mas naa wax ne man maay buntu xam-xam
Aliou man maay néegu xam-xam maay këru xam-xam maay dëkkab xam-xam Aliou yooyu bunt bi ku bëgg a dugg ci dëkk bi na nga dem jaare ko ca buntu ba loolu mi ngi ci Kanzul Ummal tabatu saniya xaaji fukk ak ñaar xëtëb ñaar téeméer ak fukk ak ñaar boo demee ci Kunuusul Aqaa'iq lil Manaawi da nga ko fay fekk imam Ali ci boppam nettalil na boppam hadis bi ne yenent bi ci boppam day mas naa wax ne ana daarul ilmi wa aliyun baabuha man may këru xam-xam waaye Ali yooyu buntu kër gi loolu Riyaadu Nadira fa la nekk xaajub ñaareel xëtam téeméer ak juróom-ñeent fukk ak ñett ba léegi Abdullah ibn Abbas nettaliwaat na beneen xadis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de waxoon na ne ana madinatul ilm wa aliyun baabuha fa man araada al ikmata falyatil baaba am na fu yonent bi waxe ne man de may kër xam-xam may dëkkub xam-xam Aliou bunt bi ku bëgg xam-xam jaare di ko ca buntu ba loolu taarixul Baghdad di la Xatib nettali na ko xaaju fukk ak benneel xëtam ñaar téeméer ak ñeent Sunan Tirmisi nettali na ko ci kitaabul manaaxib ci baabu manaaxib Ali ibn Abi Talib ba léegi Sidna Ali ci boppam nettaliwaat na ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de mas naa wax ne ana daarul xikmati wa aliyun baabuha man maay kër xam-xam Ali woy buntu kër gi loolu Sunanu Tirmisi ma nga fa mu ngi ci sama taabal xaajub fukk ak ñett xëtum téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn boo demee ci baabu manaaxib Ali ibn Abi Talib di nga ko fa fekk ba tey ca buntu booba muy manaaxibu Ali ibn Abi Talib di nga jële ci Ibnu Abbas mu wax loolu ba léegi soo demee ci Hilyatul Awliya li Abi Naim xaaj bu njëkk ba xëtam ñeent fukk ak ñeent da nga fay fekk loolu soo demee ci Kanzul Ummal ca móol bu njëkk ba itam ca xaaju ñeenteel ba di nga fa fekk ca xëtam téeméer ak juróom fukk ak ñeent di nga fa fekk loolu Abi Zarrin Alxifaari borom bandi Basiril Kaanisiina ki nga xam ne su doon nit dana niroog nit ma ne moom laa niroog jikko na wax dëgg gum daan wax Abi Zarrin Alxifaari wax na ci Aliyun ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aliyun baabu ilmi wa mubayyinun li ummati ma ursiltu bi ba'di Abi Zarrin Alxifaari nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Sidna Ali de mooy sama buntub xam-xam mooy leeralal sama xeet su ma fi jógee li nga xam ne moom lañ ma yónni sama ginnaaw loolu mi ngi ci Kanzul Ummal ca móol bu njëkk ba xaajub ñeenteel ba xëtam téeméer ak juróom fukk ak ñeent ba léegi Yonent bi wax na Ali ne ko anta tubayyinu li ummati maxtalafu fii ba'di te xaakim dafa wax ne haata xadiisun
sahihun ala sharti shaykhayni doonte génnewuñ ko hadis bi charte yi nga xam ne Bukhari ak Muslim ci lañ waxee ne hadis dana wér bu melee nii hadis boobu ca noonu la dikkee ba léegi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na Ali ne ko anta tuaddi anni wa tusmi'uhum sawti wa tubayyinu lahum maxtalafu fii min ba'di aw ba'di Yonent bi ne Sidna Ali yow yaay kii jële xam-xam ci man di ko joxe soo demee ba gisatuñ ma yow yaay jottali sama kàddu yaa leen di leeral lépp luñ juuyaloo sama ginnaaw boo demee ci mustadraku sahihayni danga ko fa fekk xaajab ñetteel xëtam téeméer ak ñaar fukk ak ñaar boo demee ci kansul ummal ca móol bu njëkk ba xaajab ñeenteel xëtam téeméer ak juróom fukk ak ñeent danga ko fay fekk boo demee ci manaaw yi tamit ci kunuusul aqaa'iq yi ca paas téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar danga ko fay fekk kon ustaas boobu bunt foofu laa ci yem mu di ana madinatul ilm wa aliyun baabuha génn na ci Muslim génn na ci Bukhari yi génn na ci Tarmasi yi génn na ci mustadraku sahihayni ñi nga xam ne ñoom bu ñu wéralee hadiis ngir ne wér na te Yahya ibnu Ma'in ci la bokk wéral na hadiis bi kon oustaz boo waxee ne hadiis boobu nga xam ne wax ju teggewul fenn la te Sëriñ Tuubaa bind ko ne wa fii umoo jaalil wasan abul xuseyni wal xasan baabul ulumi wal xasan abu shirafil anjumi mu dëppoo ak hadiis yi mën a jox hadiis yi di hadiis yu wér yoo xam ne yi ñi ko nettali waroon nañu duma wax lu dul ne dangaa weddi waxu Sëriñ Tuubaa jooji ci Jazbul Xuluub weddi mboolem sahaaba yi nettali hadiis bi ne waxuñu dëgg dañuy settantal bu baax yàlla yàlla teg ni ci jub teg ni ci sellal beneen bi ci des nag nga xam ne moom laa la dégg nga wax ko ne yonent bi yàlla daa jël ci leeram bi li yonent bi jël ci lii bindi lii nangam dugg na fii génn na fii nga wax ba yeggal nga ne waa Gàmbi yéen ci lan la leen yàlla bind ñu ne la suuf nga ne yonent boobu itam ci suuf la ko yàlla bind kon loolu mag ñi loolu gaa yi di nettali suufiyanke di nettali dara amu ci maanaam suufiyanke yi day dañoo xaabaabal ba wax lu wéru te dama ci ànd ak yow abana min nuurihi nuuru nabil alami xanaa xamuloo ne nuuru nabi ak nabi bokkuñu man mi di wax ak yow sama nuuru ak man bokkuñu ñun ñaar xamoo si Aji Malik waxul ne abana min jismihi jismu nabil alami daf ne abana min nuurihi nuuru nabil alami am na nag ñu am nuuru am jismu ak ku doon nuuru te amoo jismu loolu nga war a xam nag oustaz te aaya bu wir nga weddi yow li nga ne yonent bi du leer suuf la ba wax ci in ana ilaa ba su xaw ma ba su xam nga yéen ay mokkalkati alxuraan ngeen man nag xaw ma dara waaye yàlla ci boppam moo ne yonent bi nuurun la bokk na ci li lay xamal ne yonent bi nuurun la an nuuru laa yakunu lahu zillun
maanaam ak leer mënut a am ab takk ndeer ak leer du am ab takk ndeer te it yàlla mu mat amul ab takk ndeer waaye loolu da nga naan yéen sufiyanke yi ci xel dong ngeen di wax te am na loo xam ne xel da koy wax te xel du ko nangu léegi ma indi la aaya qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin nuurun googu kan la yaa ustaaz qad jaakum min allahi nuurun wa kitaabun mubin nuurun googu demal nga seeti ko ci alxuraan kanay nuurun nuuru ci boppam ci tur yéen bi la bokk yàllaa ne nuurun la nga ne du nuurun turaabun la dëgg la jismaaniyan turaabiyan waaye ruuxaaniyan nuuraaniyan gis nga ñun jàngulu dara dama leen koy waxal ñu am ñu ay licence ay loolu amu ci dara ndax si tubaab loolu ba am loolu licence waaye bis bu ma la waxee li ma lay wax fii ba Makka nit du ko dindi yàlla ne yonent bi nuurun la yow nga toog biir Gàmbi ne yonent bi du nuurun dëgg la jismaaniyatu Muhammad turaabi la yaa ngi dégg jismaaniya bi maddiyan turaabiyan waaye maanawiyan nuuraaniyan dégg nga li ma la wax qad jaakum min allahi nuurun la yàlla wax wa kitaabul mubin te nuurun googu laa bëgg nga seeti ko ba xam kana kitaabul mubin moom moo di alquranul karim nuurun mi dikk jóge ci yàlla ànd ak kitaabul mubin nuurun moomu kan la annabi sallallahu alayhi wa sallam muhammad ibn abdillahi ibn abdul muttalib nuurun min allahi jaana qad jaakum min allahi nuurun oustaz bu yàlla ne yonent bi nuurun la bu ko weddi ca waa Gàmbi yéen waa Gàmbi da xanaa jànguliñ dara ndaxam Saalum day surtout Gàmbi googu fa la ma Ablaye Niass nekkoon xam-xamam aqiqa foofa la samp aw taatam benn laaye bu nekk am na juróom-ñaar fukki firi yu bokkul maam te bu mën a ci wax doo ko weddi oustaz na nga ma jàngal qad jaakum minallahi nuurun nuurun googu kan la su fekkente ni nuurun googu du yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga leeral ma bu dee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy nuurun googu nga taqaleel ma lan moo ci nuurun ak lan moo ci madda al arwaau jamiuhum nuuraani fahimt al arwaahu jamiul arwaah nuuraani amma jamiul asjisaam nag moom turaabi waaye nag nuuraani yaag Muhammad dafa not turaabi yaag Muhammad ruuxaani yaag Muhammad dafa not jismaani yaag Muhammad ni nuuraani gi not jismaani gi moo tax amul takk ndeer soo ko joxoñee ampoule doo gis takk ndeer bi sa ampoule sax di jëriñ dara ndax moo gën a leen ampoule bu guddee guddi la su dee dox bëccëg mënut a am takk ndeer lu tax mënut a am takk ndeer nuuraani gi moo not turaabi gi yaa ngi ma dégg annabiyu nuurun minallahi jaana loolu la alxuraan wax bu ngeen deeti wax xam-xam da ngeen koy wax mu leer yéen déglukat yi jàngi leen moo gën a wóor ndax rubba aamili fiqhin ila man huwa afqa minhu man mii di wax ak yéen trottoir kër gu mag génnuma ko te ci biir trottoir kër gu mag boobu jàngewuma fenn fu dul ci kër Sëriñ Tuubaa ba ma génn mbedd yi kenn jàngaluma dara dama ko ñëpp di ko dégg Sëriñ Moustapha Dem yàlla na ko yàlla yokk ay leer ci ñi ma jàngal la bokk Cheikh Ibrahim Dem ci ñi ma jàngal la bokk waaye nag ittaqullaha wa yuallimukumullahu wala bi kulli shay'in alim oustaz Omar maa ngi lay laaj te di la laajati qad jaakum minallahi nuurun ginnaaw Muhammad du nuurun aaya boobu loo koy tekkee man nag tekkil naa la tekkiwu tasawuf laa la tekkil tekkiwu maarifa moom laa la wax man nag lastu bi aarif xaw ma dara laa baatinan wala zahiran dama xam ne ni mu leer laa baatinan wala zahiran waaye fii de bu ma jubloo wax moom dinaa ko wax li jëm ci diine laa wax li jëm ci àddina xaw ma ci dara waaye dangaa wax ne waa Gàmbi yéen ñii lu ngeen doon ci liñ leen bind ñu ne la ci suuf nga ne Muhammad ci suuf lañ ko bind
sufiyanke yi nee nañu yàlla ci leeram la bind Muhammad kon dañoo bëgg a wax ne kon nañ wax rek ne Muhammad yàlla ustaas lii boo ko joxee samay doom ñu ne lii weeri sama papa la kii soo ko wanee sama doom mu ne la lii mu bum sama papa la am da ngaa yaakaar ne leeru bi yàlla day tekki jàll ci boppam xanaa kon asamaani yàlla yàlla wala ndax suufas yàlla yàlla wala ndax ndoxam yàlla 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 am na ndox am na asamaan am na suuf am na jaww am na leer bu mu judd mu doonug leer mu moom ko te du moom loolu nga war a dégg waaye boo déggee ne yàlla daa nekk jëmmi leer tibb ci leeram tabax Muhammad comme ni ko ñenn ñi déggee loolu demewul noonu wax ji moom alxuraan moo ko atte annabi sallallahu alayhi wa sallam nuurun min anwaarillaahi waxuma la ne nuuru huwa nuurun min allaahi waxuma loolu waxuma nuurun min nuurillaahi ci boppam waxuma loolu waaye nuur mais wa annahum xalaqahum min nuuri rabbihumul baaqi bila takdiiri malaaka yi lu ñu doon malaaka yi ci leer ak yàlla lañ leen bind waxuma leer ak yàlla yu jëmmi leer ak zaatu nuuril ilaahiya nuurun goo xam ne yàllaa ko moom loolu laa la wax waxi nit ñi di wax ñu di ko dégg yàlla noonu lay waxee pour ñu di ko dégg laqad jaakum nuurun minallaahi wa kitaabun mubiin yaa ustaas kitaabul mubiin moom maa yow xam nañ ko nuuru laa bëgg nga wax moom mooy lan nga wax ma lu tax Muhammad amul takk ndeer te leer du am takk ndeer te moom da nga ko doon def nit ki muy nit ni yow ne la jàkk am ay soxna ju ay doom waaye amul takk ndeer ci naaj bi buy dox di dem doo ko gisal moom takk ndeer te jëmmali ju ñuy làmp maddiyan la waaye nag dafa nekk maddiyan nuuraaniyan te nuuraani yi Muhammad moo not maddi Muhammad moo tax Muhammad bu jaaree ci naaj bi am takk ndeer ustaaz Muhammad maanaam jismaaniyam ji moo mën a yem waaye nuuraaniyam ñëwut ak man yaa ngi dégg ustaaz yow wax nga ne maa ana ila basharun mislakum lu wax nga ko ca hadiis ba lu tax tegoo ca yuuhaa ilayya moo ñu tàggaleeg moom buñ waxee rek gawaa bi kii naan maa ana ila basharun mislakum wa maa yuuhaa ilayya yow lam yuuhaa ilayya wa ana lam yuuhaa ilayya wa ana lam yuuhaa ilayya man ana mais Muhammad yuuhaa ilayya maa ana ila bashar mislakum min ar-ras hatta al-qadamayn walakin yuuhaa ilayya ndax yéen dañ leen di wax wuñu leen ginnaaw nag léegi wax wuñu leen jëmb ngeen comme Muhammad mais du ngeen Muhammad ci biir ci bitti ngeen ko doon annabi sallallahu alayhi wa sallam nuurun min allaahi ilayna xad jaakum min allaahi nuurun wa kitaabun mubiin bu fekkee nuurun jooju tekkiwul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ustaas nga wax ma loolu lan lay tekki xam nga li nga war a leeral mooy Muhammad leer gu jóge ci suñ borom la amaa nag daa tibbu teel tabax ci dugg ci fii tabax ke dugg ci loolu nag moom daa ëpp ndax man sufiyanke laa mais loolu bokkuma ci ñi ko gëm te wérul ci hadiis bokkuma ci ñi ko gëm te wérul ci hadiis waaye nuurun minallaahi Muhammad moom nuurun minallaahi moom loolu moom alxuraan ko wax xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin ma ne su fekkee ni nuurun googu lu tekki Muhammad Oustaz Omar nga wax ma lu muy tekki ndax man damaa jàngu dara xamu tus certificat sax uma ko xacc ma alxuraan waaye nag bu ma la laajee da nga may wax sama laaj bii ba mu dem nañi xad jaakum minallaahi nuurun wa kitaabun mubiin moom xam nañu ko te kitaabun mubiin boobu mooy alxuraan waaye man xam naa ci weneen tekki wu ma la dul wax ndax su ma la ko waxee nga dem ab chier nga da nga ma koy wax borom alfu baabun min al ilm fii kulli baabin alfu baab kay waa jooju kitaabun mubiin la alfu baabun man arafa man taallama alfa baabin min al ilm wa min kulli baabin inshaqa minhu alfa baabin boo taxawee ne ana kitaabun mubiin ni ko weddi waaw du ma la firil boobu de kitaabun bii ñuy jàng ci téere laa lay wax xad jaakum minallaahi nuurun mooy Muhammad kitaabun mubiin moom bi ñuy jullee ci jàkka yi budul boobu nga wax ma ban la wasalaamaaleykum wa rahmatullaahi taala wa barakaatuhu
léegi nag ma ñëw ak ustaas ci li mu wax ne asahabatu kulluhum aduwwun te saaba yëpp ña nga aljanna xam nga wax na ko ci biir li ma lay njëkk a laaj xanaa de bu fekkee saaba yaa ngi aljanna kon yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ma nga biir aljanna fi ñu toll nii ustaas ndax jàng nga fenn fu yonent bi waxee ne saaba yëpp dañuy dugg aljanna bu ñu walee bufta ba suma kalaas gi sàmba sugum gay yi ñëw ñu ubbi aljanna génnewaat leen ca biir aljanna ñu ñëw war a layoo kon xaalidiina fiihaa abadan dañ koy weddi ci alxuraan bi nga ne saaba yëpp ña nga aljanna ba noppi nga ne as-sahabatu kulluhum aduwwun man duma kuy weddi boroom xam-xam ndax xawma dara ab murid kott laa xam nga murid moom daanu bàmbala man ak yalwaan joxob sëriñam waaye xamul leneen ci li ngeen foog kon dañuy ànd ak yéen ci loolu waaye dama lay laaj aljana ku fa dugg dootoo fa génn te kenn mënut a dugg aljanna te taxawu ci sa kanam boroom te innaka mayitun wa innakum mayitun wa innakum yawmal qiyaamati inda rabbikum taxtasimuun yàlla moo ci alxuraan ne yonent bi da ngay génn àddina yéefari génn àddina yawmal qiyaam da ngeen taxaw layo ci seen kanam boroom ndax yonent bi day ànd ak saaba yëpp dugg aljanna bu saa taxawee ñu génn leen ñu dikk di layoo waaw saaba bu ci layoo sa moroom fekk yore ñu ko àq ñu tax nga war a dem safara nag nu ñuy def te da ngaa wax ne as-sahabatu kulluhum aduwwun da ngaa wax ne saaba yëpp itam na nga aljanna aljanna fi mu ne nii kenn dafa nekkul qii'aan du sidna Ibrahima moo ko wax yonent bi aljanna tayyibatu turba walakinnahaa qii'aan gu fa dem loo fay def qii'aan suuf si ne daan la foy foy qii'aan moo di ak daan la foy foy ak daan la foy foy gu fa dem loo fay def am sidna Ibrahima li wax dafa amul dama ne nañu settantal bu baax li ñuy wax bala maa xuus damay dikk ci kan moo di ab saxaaba ci ni ko ahlu sunna gisee su ma noppee rek yéen di ngeen àtte ba xam ndax saxaaba yëpp nga àjjana bi di ngeen àtteel seen bopp ci seen xel donte jàngu leen ndax saxaaba yëpp ay odool la ñoom dee ndax saxaaba yi kenn di waxuñu leen du ñuy yëleen te am na ci ñu xamul dara am na ci ñoo xam ne man naa leen a jàngal ci saaba yi am na dégg lañ arab yu ma déggul ndax ñoom dañ koo nàmp waaye am na ci saaba yi ñu xamul dara am na ci ñoo xam ne dañ leen daan bindal sax faf ko seen kanam ñu di ko jàng am na ci koo xam ne daañu leen ti mënuma dara ci alxuraan dara mu ne ko soo mënul dara ci alxuraan ndax subhaana la lak war boo di julli kooku war naa ko tere ndax man mën naa fàttee ko ndax naa ci ibnu xujur aw ibnu xajar comme ni ngeen koy waxee moom moo wax ci téeréem ba muy wax al isaaba ca xaaj bu njëkk ba ca ba muy jàngale kan moo di ab saxaaba mu ne as-saxaabiyu man laqiya nabiya muminan bihi wa maata ala al islam te nag fa yadxulu fi man laqiyahu man taalat mujalasatuhu lahu aw qasurat wa man rawa anhu aw lam yarwi wa man xaza maahu aw lam yaxzu wa man raa ru'yatan walaw lam yujalishu wa man lam yarahu li aaridin kal ama loolu la ibnu Bajir wax wala ibnu Hajar comme ni ngeen koy waxee yéen ibnu Hajar nee na saaba mooy koo xam ne dafa dajeek yonent bi gëm ko dee ci lislaam te nag ñooñu man nga ci boole képp ku dajeek moom moo xam ku dajeek moom jataay ak moom lu yàgg
moo xam ko dajeeg moom par infraction rek pour daje nañ ca pénc ma benn yoon ma ñibbi sama dëkk gisaatuma ba ni ma génn àddina mu génn àddina. ku ma sa fekkee waxi yonent bi nettali ko ak ku ko mës a fekkee nettali ko ñépp saxaaba lañ. ku ma sa ànd ak moom xare ak ku àndut ak moom xare te gëm ko ci dundam te dee ci lislaam saxaaba nga. koo xam ne da nga koo gis sax te toogoog moom mu amata nga nële ca gilim googa di dem ba kii moo nga ànd ak àddi ak Abubakar gilim ko yàq googal ka yor yet nga kooka mu amat nga gis ko te rek gëm nga ko da nga koy séen rek waaye toogoog moom ci ahlu sunna ab saxaaba la. Ibnu Hajar wax de man waxuma koo xam ne da ngaa seel maxaa ba tax mënoo ko gisi te ne ko nag moom ab saxaaba nga. suubatu biñ ko àtte ci gis ak ñàkk gis ab àndandoo bi xam nga sab àndandoo la ñuy wax sab àndandoo mooy koy àndal di ànd ak moom ba ku la gis ne moo nga amoo yow ana ka nga daan àndal kooku niru nag ku li seen nga war ci giléem bi dem ñu ne la këli ma paate la wala këli ma demba ñu ne kooku sab àndandoo la ki ko séen ci giléem muy dem nu muy ànd ak moom ahlu sunna loolu la ñuy wax te ci laa bokk mais nag damay critiquer man ci li ma bokk am lu ma ci ànd ak loo xam ne ànduma ci man si libre ci critique ci ma bokk yaa ngi dégg. mu dem sax ba wax ne loolu moo taxoon ba saaba yi maanaam jullit yi buñ mësoon a nekk ci xare du ñu jiital ku dul ab saxaaba waaye nag du Makka du Taïf bi nga xamee ni l'islam ubbi nañu Makka amul kenn ku nekk Makka wala Taïf wala Madina te nekkoo ci yeneen diine lu dul dugg nga ci lislaam ci mu jóg juddug yonent bi itam Bani Aws ak Xasraj ñépp dugg nañ lislaam bi yonent Yàlla Muhammad di génn àddina amul kenn ku dëkk ci tund woowu ko wër ngay feeñal kéefër kon saaba yi bari woon nañ lool. ajjatul widaa téeméeri junni ak ñaar fukki junni ak ñeenti junni ñoo daje yonent bi Màkka am na ci ñoo xam ne keroog lañ ko gis am na ñu ko gis nuyu ko am na ñu ko mënut a gis ngir mbooloo mi ba mu taxawee ca jabalu Safaa nag di xutba am na ñu nekk ca roñ xurwa di ko séen ñooñu séen dong lañ ci am ñooñu odóor lañu ñooñu ñëpp nag oustaz nee na fi mu nekk nii ñoom ña nga aljanna nee na ñoom ñëpp ay odóor lañu. bala ngaa nekk aadil da ngay nekk qaadi ba noppi bala ngaa nekk qaadi da ngay nekk faqih ba noppi bala ngaa nekk faqih da ngay nekk mutafaqih ba noppi ku mutafaqih nag mooy mutaallim da ngay jàngi ku yonent bi jàngalul Abubakar jàngalul la yonent bi beneen ngu ko seen ne muy dem boo dee aadil looy atte ku xamul dara doo atte di loolu moo tax saar bi ci ni ko ahlu sunna gisee te man ci laa bokk noonu la léegi nag mu ne saaba yëpp ay odool lañu am na fu ñu waxee asaabi kër nujuum ayu maxtadaytum bi tadaytum damaa yaakaar ne li yonent bi déggee saxaaba dafa bokkul ak li gaa yi déggee saxaaba damaa yaakaar ne ñu mel ni ñoom Ammaar ibn Yaasir ñu mel ni ñoom Abubakar Siddiq ñu mel ni Sidna Ali ibn Abi Talib ñu mel ni Sidna Umar ibn Xattaab Sidna Usmaan ibn Affaan ñu mel ni Abu Zarr al-Xafaari waa Makka ak Madina waa Aws ak Xasraj Bani Qurayshin ñu yaroon ak yonent bi gëm ko ci teel ànd ak moom di xeex ba lislaam taxaw yendoo ak moom fanaan ak moom gorom lekk moom takk ay doomam may ko seeni doom péncoog moom ànd ak moom dund ba àddina tukki ñu ba génn àddina jot ñu génn àddina ñoo di saaba waaye ko jógee ca Baxdaad gëm lislaam ca xare ba dem Màkka seen yonent bi ci def muy waaraate ñu ne kooku saxaabi yu la aadil la day dugg aljanna lu mu wax dañ ko war a topp oustaz loolu bokkul ci xel maa ngi ñëwaat léegi incha allah ma leeral la yowmal xiyaam fan la yonent bi di waxee naan
yaa rabbi usayhaabi yaa rabbi usayhaabi te naan ko xamul luñ def sa ginnaaw. sahaaba yi yow nee nga ñëppay dem aljana yonent bi nee na sahaaba yi am na ñu ci dem safar. ngeen jégal ñu ci dog-dog boobu dafa am mbokk mu ma soxla woon. léegi nag ma jox leen benn dalil ci sahaaba. yonent yàlla Yusufa bañ ko boolee ak ñaari gaay yooyu tëj leen ci kaso ba ñu def fa juróom-ñaari at gaaya dañoo gént nettali ko ba mu leen di tontu mu ne leen yaa saaxibaya sijn ginnaaw ba ñu nekkee di fanaan ak ay yendu ba juróom-ñaari at booba lan leen ne yaa saaxibaya sijn kon suxbatu dafa laaj yàgg la taxoon Sëriñ Tuubaa wax góor gu ko noon damaa bëgg ku ma defar mu ne ko defar day laaj taqoo te mënutuma taqoo kenn loola la gis googee mu ko gis rek mu ne ko damaa bëggoon ku ma defar mu ne ko defar day laaj taqoo te taqoo mënutuma ko kudul yàlla ak yonent bi waaye demal ci Sëriñ Balla Faali Jeng nga taqoo jeeg moom dana la jox lu la mën a tax a defaru loole rek munta tax waajoo ji ni mu gisoon sëñ bi rek mu yebal ko ci Sëñ Balla Faali Jeng mu ne man ca saaba yi Sëñ Tuubaa yàlla boo ko gis naa ko mu yebal ma ca ba Sëñ Balla Faali kon ca saabaam yàlla boo ko xam naa lépp lu mu xam luñ ma laaj danaa ko wax boroom xam-xamam murit laa ndax gis naa Sëñ Tuubaa benn yoon xam nga loolu di xel nanguwu ko wala tax ngeen di ko àtte ci saaba yi bu ko xel nanguwul ci yeneen ci Sëñ Tuubaa ak dongom boobu kay du ko nangu ci saaba yi. yaa saaxibaya sijn moom la leen Yusufa wax ginnaaw juróom-ñaari at la leen ko wax loolu da nga ciy xamee ne sahaabi yu mooy kuñ la xamee ni Aboubacar mel ci yenent bi sahaabi yu mooy kuñ la xamee ni Omar mel ci yenent bi sahaabi yu mooy kuñ la xamee comme ni Ousmane ibn Affan mel ci yenent bi ñooñu ñëpp kat ay sahaaba lañu waaye nag bu dee yàgg ànday taxa doon saaba Sidina Aliyu gën a doon saaba moom mi nga xam ne daa fer ñu yóbbu ko kër mu amat tàgguwut ak moom ba mu amat génn àddina ba ñuy bokk yi tëdd moo ko mel na ma laan te ànd moom balañ laa wax ne kii sa àndandoo la dama fekk ngeen yàgg waaye infraction la ji ci pénc rek ñu ne yow gisoon na yéen bi daje nañ ci pénc ba mënul alxuraan mënul àddina mënul dara mu ne daj ji nag kaala ne day waaraate ne day wax ci diine te moom benn la gis yonent bi loolu bu ko ahlu sunna waxee tamit mënut a nekk a sahabatu kulluhum udul dëgg la waaye sahabatu lañu wax sahabatu nag mooy ñu àndoon ak yonent bi taxaw ak moom lu yàgg loolu ñooy di sahaba waaye ñi nga xam ne saa dañoo ñëw rek seen yonent bi ci jabalu safa muy waaraate rek fal yubali xasaay man kamal xaay bu mu daal di dem alxaay ba bu leen ma jàppee nag sama fotti naw yi du sama ñàkk a xam de loolu moom waxoon naa ko daaw jég dinaa ko waxaat foti ndaw yi may def du sama ñàkk a xam ndax saa yi ma ko defee damay taxaw rectifier ko mbaa ma taxaw ba ngeen xam ne xam naa ne du noonu fa li balix shaahidu minkumul xaa'iba laa wax ma ne fa li balix shaahidu minkumul xaa'ibu xam nga baat boobu laa wax man foti ndaw yi daf ma yitteelul ci li may wax ndax yaa ayyuha rasulu balix maa unzila ilayka min rabbika ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam déggee da ko tablix ci luxa bani Quraysh ndax ca la bokk man nag fal yuballigh ashaahidu minkumul xaa'iba ba ma ko déggee dama koy tablix ci luxatu olof yi Kajoor ak Bawol ndax ci laa bokk li may sàmmoonte mooy du ma wax wolof jum ci te it nag su ma waxee wolof jum ci danaa ruus waaye su ma waxee arab jum ci sama yoon nekku ci ndax du ma ruus ndax man du ma arab waaw su ma waxee français jum ci tamit du ma ruus ndax du ma français sàmmontewu maag axta nahwiya ci su ma dee waaraate sàmmontewu maag moom de li may sàmmonte mooy ba Kajoor ak Bawol laay wax ak Siin ak Saalum ñi naan damane ñu ne en laay waxal nañ ma déglu ci damane te buñ ma déglu ci xultu ndax lastu minal qaa'iliin bokkuma ci ñi nga xam ne luxal arabiyya la ñuy wax dama ko jàng rek waaye bokkuma ci te sama ñàkk bokk ci nag day feeñ ba ci bu ma dee wax fal yuballigh ashaahidu minkumul ghaa'iba ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ci luxatu Quraysh la ko ma tax ca la bokk waaye man su ma ko déggee du ma ñëw continuer di wax ak yéen luxatu Quraysh ndax yéen doon la Quraysh yéen ay wolof ngeen Yonent bi wax na ba dem seen xaw amu fi sarf amu fi ci wax Yonent bi lañ sukkandikoo def naxwu ak sarf man nag du ma Yonent bi
na leer yenent bi ak wax yu la doon wax te ak wax yu desu ko wax ci njumte waaye ñun danañ wax lu leer ci wolof ba ñi may waxal xam li may bëgg a wax maanaam saaba mooy koo xam ne sa àndandoo bi sa xarit bi lan moo di ab xarit mooy ñaar ñu taqaloo goo xam ne saa yoo leen tàqalee kii nekk fële kële aw xar lay doon saahib mi ngi mel ni ñaari ngàddi guro ñoo juddoondoo ca biir yuy wa ñoo fa màgg ba matandoo ba ñuy tàqalikoo doom ak doom ñoom ñaara ànd dem buñ leen tàqalee nag xarit ba tàq naa ak morom ja loolu mooy saahib bi ñu xam ñun ci olof te saahib boobu moom la Yuusufa jëfandikoo te yaa saahiba ya sijn kon sahaaba yi bokkuñu ay maqaama ñoom ñëpp nag ay sahaaba lañ man saahaba nabi sallallahu alayhi wa sallam waxtun aw waxtayni naka lay nag man saabahu tiilata hayaatihi man saabahu min mawlidihi ila mamatihi ndax mën nañoo bokk yem mën ñoo bokk yem bokkuñu saaba yi ay degré lañu kenn ku ne ak fa nga yem noonu lañ koy mën a attee waaye saabatu kulli adool moom loolu moom yaa ustaas yow yaa ko wax yaa ak ibnu hajar man d'accord ma ci saabatu kulli adool waaye adlu ga daa am ay matière xanaa ngeen gëm lenn ngeen gëm lenn ngeen gëm tasawuf de bu ngeen gëmee moom mën naa nekk ndax tasawuf moom yenent bi mën naa yar nit ki ruuxaaniyan ci jàkkaarloog moom benn yoon rek def ci moom li muy def bu dee loolu gëm ngeen ko de mën naa nekk waaye su fekkee da ngeen a gëm ne bala ngaa nekk alim da ngay nekk mutaallim te bala ngaa nekk mutaallim da ngay ànd ak muallim te muallim day saxoog yowul ab diir nga door a nekk alim day te sahaabiyul aadil mooy sahaabiyul alimul haakimul qaadil al aadil bu dee dégg na arab loolu laa ko mën a déggee kon ñi nga xam ne dañoo seen yent bi ci giléem rek kenn bokkuñu ci sahabatul udul sahabatul ruya sahabatul mujalasa sahabatul musahaba sahabatul musakana sahabatul xirekoo ci giño bokk lal tëdd nelaw mu yar la ba nga xëy sax ci kiñ mu jàngal la ba garante sa xam-xam kenn ku nekk fa sa garab tollu loolu laa nangu lu ma fi si ànd ak waaye loolu laa nangu loolu moom damaa waxoon ne dinaa ko leeral léegi nag saabatu kulum udul jooju dinañ ci dellu siwaat bu soobee yàlla beneen jamono waaye tey dañuy yem fii ñu dem ci suñu leçon bi ndax waxtaanu ustaas jeexagul man ndongo bi topp waxtaan yi sama seetantal jeexagul wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu